auzu billahi mina sheytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sakku ci yéen rawatina yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Sifaawu ñoo ngi leen di ziar baax a baax di leen ñaanal gudd fan ak wér di ko sakku ci yéen. tey nag sëñ Cheikh dañ leen di indil aaya bu gàtt muy aaya bu bari njariñ yéen ñi xëy di wuti nag wala képp kuy xëy di wuti rek boo ko saxalee di ko def suñu borom dana yombal sa wërsëg dana yombal tamit sa am rawatina nag ñi tukki ne ci àll bi ndax tukki dafa metti tukki tamit genn wàll la ci mbugal loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax tukki genn wàll la ci mbugal. aay bii nag ma nga nekk ci suratul mulki tabaarakallazi bi yadihil mulki wa ala kulli shay'in qadir ma ngi koy nekk ca 14-15 diggante woo la nekk. aay bi nag képp ku koy jàng ci limu 99 nga koy jàng nag boo jullee suba pare nga def ko boo jullee gee ba pare tamit nga def ko suñ borom dana yombal sa am te dana yombal tamit sa wërsëg. aaya bi nag mooy huwa allazi jaala lakum arda salulan famsu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nasur. aaya boobu ma ngi ci suratul mulki tabaarakallazi bi yadihi mulki wala ko xadir fa la nekk aaya 14-15. aaya bi nag képp ko jàpp di ko liggéey 99 saa boo xëyee bala nga génn sa kër suñ borom dana yombal say am te dana yombal sa wërsëg rawatina nag ñi fare ci bitim réew nga xam ne ñoom moom daanaka aay bi sax boo xool moom ñoom la gën a jàpp. nit ki nag fu mu nekk te ak man faa sàmm ak jaamu yàllaam ba fa teraangaam nekkee mën na faa toog doomu aadama mu nekk fu mu man di nekk te man faa sàmm ak jaamu yàllaam tam fay am teraanga mën na faa toog. moo tax aay bi ne huwa allazi jaala lakumul arda suuf sépp suufi yàlla la te moo leen ko defal moom yàlla mu ne salulan fam suuf fii manakibiha wa kulu min rizqi wa ilayhi nushur. nit fu mën a dem rek pour fa wërsëg rek te muy wërsëg wu lew rek dafa toog sax fa kon ñëw leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sakku ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.